salaamaaleykum sama gars yi fu ngeen neeti jàkk Mimi Touré jàpp leen ne haut représentant du président de la république la Bassirou Diomaye Diakhar Faye président moo ko tabb 1627 milliards ci kopparu Sénégal lañu fas yéene fab def ko ci ndox mi ngir ndox mu neex mën a wala ngaan fépp ci biir réew mi te amul xejj ak seen waaye ñëpp dañuy fay loolu la premier ministre xamle moom Ousmane Sonko di yëgle ne mbiri feeri Falémé weñ nga nekk ca Falémé ca Kédougou nañ ko dakkalandi ab biir ba 2027 ndax question de sécurité nationale la. Jean-Michel Sène DC bi gën a ndaw ci réew mi fekk na contrat bu ñu waxaale ak ay espagnol ci 1500 villages yu ñu waroon a yóbbu courant mu fexe ba yóbbu loola ci 1740 villages jaaraama fexe ba it xam-xam booba ñu mën koo supparñi ndawi réew mi jariñoo ci jokkoo njal foofa. Sangomar Woodside tàmbale nañu tànk lu war a tolloog 100 000 barils de pétrole par jour loolu ay jéego yu am solo la El Malick Ndiaye daal ne waruñoo seetaan benn yoon Air Sénégal di nërmeelu fi suuf loolu daan ci def suñu kéemtalaay kattan ndax dina ko mën a yembalam ak déet daan ci xam lu ñu leer. Douane jàpp na foofa ca Jifeer 845 kilogrammes de yamba. Allah dëkk bi man dama foog ne Bargny benn xale bu jigéen bu am 14 ans lañ fa rey sànni ko cim ndox. Grand Yoff benn waay moo fa pistolet dóor ko rëll ci boppam nit ñañu jàppoon ci mbiri Aziz Dabala delluwaat nañ leen kaso ndax enquête bi chaque jour ñu gis ci mbir yu bees ay mbiri góor jigéen ak ay affaire yu jaxasoo daal ay comme enquêteurs yi ñoom ñu nga TikTok léegi kenn du xam lu ci dëgg ak lu ci du dëgg rek wallaay ndeysaan limité na opposition ñoom ñu ngi ngoyaalu ci mbiri ONAS Cheikh Tidiane Dièye docteur Cheikh Dieng seeni mbir nañ ko leeral Bougane Gueye Dany Thierno Bocoum tas Thierno Alassane Sall ñu ngi ngoyaalu fi ñu ngoyaalu ba dëgër kii waaw